Cour des comptes dafa bind benn communiqué ngir weddi tuuma yi nga xam ne journalu Madiambal Diagne bi teg na ko ci seen kaw. Le Quotidien di journal bi nga xam ne Madiambal Diagne moo ko moom dafa xëy tey bind daal di wax ni Cour des comptes pare na ci rapport bi nga xam ne moom la doon liggéey muy rapport boobu nga xam ne président de la république annoncé woon na ko fi premier ministre annoncé woon ko fi mooy rapport bi nga xam ne rek moo war a dëggal chiffres yi nga xam ne moom la premier ministre joxe woon ndax chiffres yooyu am na wala amul. journal bii di Le Quotidien te Madiambal Diagne moom ko wax ni Cour des comptes pare na ci rapport boobu waroon koo publier waaye gouvernement bi moo ko wax bul ko publier gun xaaral ba le 31 décembre ndaxte boo ko publier da ngay yàq DPG bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko war a def fële ca assemblée nationale. moo waral Cour des comptes daal di bind bataaxal weddi tuuma yooyu nga xam ne journalu Madiambal Diagne bi teg na ko ci seen kaw wax ni loolu dara amu ci ndaxte rapport boobu nga xam ne moom la journalu Madiambal Diagne bi di wax sax rapport bi ñoom pareeguñu ci ñoo ngi ci liggéey bi ba tey jii. ana lan moo waral journal yi léegi bari ci ñoo xam ne dañuy bind te la ñuy bind du doon dëgg loolu jàpp naa ne lu ñu war a xoolaat la ci journal bi lu ñu war a xoolaat la ci doxalinu presse bi wax dëgg yàlla ñuy bind loo xam ne lu am lay doon wala boo bindee sax te li nga bind amul boo xëyee suba nga xamal sénégalais yi ne li ma bindoon démb kat amul. li ñu koy jeexalee moo di ne ay kaddu yu bàyyi ko ci Cheikh Bara Ndiaye jëm ci Cheikh Omar Diagne ci sorte bi nga xam ne def na ko ci Thiaroye 44 li nga xam ne moom la ci Cheikh Bara Ndiaye wax jëme ko ci Cheikh Omar Diagne ñu bàyyi leen ngeen déglul ko seen bopp. ci lii mu def nii nag dafa xaw a grave parce que ñu bëri sax ñi ngi topp maa ngi doon bëgg a sax liggéeyaat beneen texte boo xam ne dama ko bëggoon a tontu waxaat ci beneen affaire parce que loolu ñun ñu bëri dañ cee ñëw rek yam ci affaire tirailleurs yi mais ku xam CEDEAO tey fi mu toll président de la république nekk ci parce que dafa am ñetti réew yu bëgg a beddi ko ci 15 réew yi nga xam ne depuis 1975 ñoom ñoo sampoon CEDEAO ñu nekkoon ci depuis année kon bi nga bëgg a romb presque 40 ans ñu xëy ay phénomène coup d'état am ay erreur ba ñoom ñu bëgg a rocceeku ñu jël président de la république Bassirou Diomaye ne ko nga dox tànku jàmm pour ñooñu loo leen mën a convaincre ñu dellu si waat léegi kooku bu fekkee da nga nekk un ministre nekk approche président de la république nga dem ci moment boobu président di sol dàllam di wuti ndam yow ngay wax luy wane ne président yàlla bu mu am ndam parce que di appuyer AES di wax nag CEDEAO gëwuma leen ku baax nekku fa même bu fekkee gëmoo leen ku baax nekku fa nekkul moment bii nga xam ne président de la république dafa sol dàllam pour ñu dajaloowaat yow nga taxaw en tant que ku nekk proche président de la république di ŋàññi CEDEAO dama jàpp ne loolu ñàkk a xam dara la mais bu dee nag li mu wax ci tirailleurs yi loolu nag vraiment dafa garaaw saaga la parce que tirailleurs yi dañoo ne ay traître lañ mu ne traître kenn du ko màggal moom du màggal traître mais dañuy njëkk a ñëw ci lan mooy traître d'abord ba pare doog a ñëw ci tirailleurs yi ndax ay traître lañ traître mooy man ak yow ñu séq dara mu neex ma ci sama coobaree bopp ma wor nga xam ne mënoon na maa bañ a wor mais damaa wor mais est-ce que tirailleurs yi ñoom sañoon nañoo bañ kon loolu Cheikh Omar Diagne li mu wax erreur la boo xamante ne même bu dul woon lu ko Diomaye ak Sonko dundal ci at mii weer wii ak taxawaay yi ñu ci am ak poñe giñ poñe tubaab bi ba xamul lu muy wax tey xoolee RFI rek lu gaaw mi ngi koy jël naan ministre du Sénégal reconnaître na ne sax léegi tirailleurs yi ay traître lañ parce que dëggal li tubaab yi waxoon mais pour même sëriñ bi même bu doon ay traître lañ traître boo xam ne dañ laa fekk sa biir réew forcé la yóbbu la ci meneen réew xam ne dafa problème muy France di la xeexloo ci daay doole ba nga xeex ba rek repéré waat seen soxla faju ñu jëlaat la defaat ci bato indiwaat la ba fañ la jëlee woon dóor la fetal nga dee même boo doon traître loolu war nañ ko war nañ ko ñaawlu mu wax affaire ay fay xaalis lañ doon xëccoo wuy parce que tey ñun ñii Pastef bi ñuy xeex liñ doon xeex du woon xaalis amul benn patriote boo xam ne yaakaaroon nga dërëm ci li ngay xeex mais tey bu président de la république léegi wate nañ ko ñu ne jox nañ détenus yi ñu jàppoon ak victimes yi ku nekk jox nañ leen 6 milliards yow boo ci bokkoon doo dem jël sa wàll boo demee di réclamer sa wàll ñu bëgg la ko xañ ci jaay doole doo xeex
léegi dañ naan kon kii ab dërëm rek moo ko yitteel donc Cheikh Omar dafa am problème mooy man dafa am lu ma mës a wax te loolu laay répété waat Cheikh Omar dafa amul xam-xam. Cheikh Omar Diagne képp koo xam ne bëgg na ko wala ngay mbokkam li nga koy digal moo di ne na wàññi sortie yi comme ni ñu ko waxe woon wala bu fekkente ne dafa bëgg liberté totale mu daal di démissionner bu ko defee yem ci yëfi boppam su boobaa dina mën a am liberté bi nga xam ne moom la bëgg a am ngir di wax li mu bëgg a wax ngir di lépp loo xamante si ne xalaat na ko ci xelam ne lii war na koo wax mu mën koo wax waaye fileeg moo ngi xëy fële ca présidence loolu dafay tax mu ñàkk liberté am ba na mu waroon di waxee ak la mu bëggoon di wax dutu ko man kon ngir mu mën a continuer di wax xalaatam comme ni mu ko jàppee ne moom lii xalaatam la lii gis-gisam la noonu la koy waxee ngir mu mën a am loolu faaw dafay démissionner te nga xam ne mooy présidence wala boog mu daal di wàññi sorteem yi nga xam ne moo ngi koy def tey wax ci yenn sujet yoo xamante si ne dafay créer ay polémique bariwul solo bariwul njariñ kon loolu wax dëgg yàlla képp ku ko bëgg képp kuy soppeem képp kuy xaritam loolu nga koy wax ndaxte loolu moo ko mën a jëmale kanam waaye sorti yu bari yii ak wax yu sew yi nga xam ne day jur ay coow jariñu ko dara te lim koy yàqal ak li muy yàqal président de la république moo ëpp fuuf li nga xam ne moom la koy defaral di ka defaral aussi président de la république mi nga xam ne moom lay liggéeyal kon loolu mooy sunu gis-gis ci li nga xam ne moom la ñu mën a digal Cheikh Omar Diagne